Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Euh, déclaration bii de xaw naa doy waar. Déclaration bi nga xam ne porte-parole mbooloo moomu ñuy wax Izzuddin Kataïbu Izzuddin al Qassam te ñu gën koo xam ci Abu Ubayda. Abu Ubayda day nee na ci kaw ak ñàkk pexe ak itam ci lu munte ñàkk ñoo ngi xam le ne Israël ñii nga xam ne ñoo di sa yónni yi yàgg nañoo teg xeetu Palestine ay nattu, yàgg nañ leen a rey ci mbedd yi, yàgg leen a torturer, yàgg leen a def lu nekk ci àddina ñu di ko muñ. saa yoo xamee ne dañoo jàmmarloo ak ñoom dañuy moytandiku di lor ñi nga xam ne ay civil lañu yu nekk ci Israël, ndax loolu islaam mayu leen ko. waaye saa yoo xamee ne ñoom jàkkaarloo nañu Israël di xeex, au lieu Israël jàkkaarloog ñoom ci toolu xare bi ñu reyante lu waaye am yóbbu, du ko def. day dem di dàq population bi, di leen bombarder, di leen rey, te xam nañu ñi gàddu fetal fan lañu nekk te duñ leen songu lu may di rey population bi. mu ne nag mi ngi avertise àddina bi yépp, di ko wax nag ci kaw ñàkk ak pexe. te itam wax dëgg yàlla ñoom bëgguñu woon loolu, waaye dafa munta ñàkk. ginnaaw Israël nanguwul a jàkkaarloo ak Kataïbul Qassam ci terrain bi, ku mën sa morom duma lu waaye am yóbbu, lu may ñoom dañoo dugg ci biir Israël di xeex ak ñoom ca biir Israël, ñoom ñu bàyyi foofa dem ca population ba nga xam ne ay civil lan di leen bombarder. ñoom danañ ko faje nii. li ñu jàpp ci Israël bari na lool ci aw nit, waaye kenn ku ñu dóorati bomb ci civil yi ci këram rey ko, nee na ñoom bañuñu ñu bombarder dëkk ba. waaye bu ñuy bombarder dëkk ba, kon nañu avertise ñi ne ci seeni kër ñu génn rawale seeni bakkan. bu ñuy bombarder ñu bombarder kër yi, ndax ñoom noonu la ñuy doxalee ak ñoom. su loolu amulee nag, nga xam ne dañuy dàkk nit, ab civil bu nekk ci këram, ñu bombarder ko pour rey ko, ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp te ñu bokk ci Israël ñu dencal leen seen bopp. kenn ku Israël bombardé te rey ko ci civil yi, waxul ci soldat yi de, kenn ku mu reyati ci civilu palestinien yi, danañ génne kenn ci prison yooyu, télévisé ko, rey ko ci àddina yëpp di gis. kenn ku ñu reyati ci askanu Palestine te mu di civil bu gàdduwul fetal, xeexul, lu may toog ci këram rek ñu bombardé kër ga rey ko, daanu wàññi lu toll ni ñooña dee génne ci ñi ñu jàpp ci waa Israël rey, te bu ñu koy rey dañ koy télévisé. xat asara nag man anzar, ndegam wax na ko ba ñëpp dégg ko, Israël dégg na ko, Nations Unies dégg nañ ko, l'AE dégg na ko, mboolem ñu atti àddina bi dégg nañ ko. ñoo ngi avertise Israël, bu deeti bombardé nay signalé ne maa ngi bombardé béréb sàngam, civil ya fa nekk dawale seen bakkan. buy toj tabax ya amul problème, ndax ñu nit dañ leen di bombardé, waaye bu ñu leen di bombardé dañ leen di avertise béréb sàngam ku bañ a dee bu fa dem. noonu ñuy doxaleek ñoom nag, bu fekkee ni ñoom doxalewuñ ni ak ñun ñu dugg ci seen dëkk fekk leen
ca biir dëkk ba nga xam ne ñoom ñoo yaakaar ne ñoo ko moom te muy sunu suufu maam soo xam ne dañ ñu fa dàqe te duñ leen mën a bàyyee suuf sa mukk il faut ñu jëlaat ko ci ñoom bu ñu mënta jàmmarloog ñun ñu reyante lu waaye am jël lu may di rey civil ya ca Gaza te civil yi loolu seen yoon nekku ci jàpp nañ ci ñoom naax bu baree bari boo xam ne yàlla xam ne mu toll fu ñu bombardé ti rey benn civil wala ñaari civil ci Palestine danañ génn ci prison yi ñaari civil rey te buñ koy rey dañ koy téléviser loolu la waa ji doon wax ci arab kata ibu Sidine Al Gassam nag ah ñoo murit yi sénégalais yem de bu ñu waxee ne dañ ko def de dara rañ ci ragalul buñ ne bu ngeen reyatee civil ñu rey benn ah bu yóbboo ne Israël def attention de bu ñu reyatee benn civil gars yi danañ rey kenn de danañ la tax ñu dugg ci seen biir yori oto di buub di yóbbu ñoom la taxoon ñuy buub waa Israël di yóbbu xam nañ ko ndax njëkkoon nañoo dajeeg ñoom bañ njëkkee dajeeg ñoom mosuñoo jàpp benn israélien yóbbu dañ doon xeex ak ñoom rek gars yi di bombardé di rey ay civil nit ñi di dee guddi mu ni ay weñ léegi nag bu fekkente ni ñoom mënuñoo jàkkaarloo xeexkat yi takk seen digg di xeex lu may dañuy dem ci civil ya di rey gars yi xeex bi xamuñu kañ la jëm de waajal nañ ko bu baax a baax a baax li tax ñu jékki-jékki rek jël 4 palaat mab bu diggante ba ni kilib ci seen biir di buub di roñ di yóbbu di buub di roñ di yóbbu jàppi capitaine jàppi colonel jàppi général ma doon xeet yëpp lañ jàpp bawuñu kenn ku nekk askanu Israël xeet bu ne jàpp nañ góor jàpp jigéen jàpp màgget jàpp ñëpp yóbbu li tax ñu def ko xam ñu léegi gars yi xam ko de liñ nar de mooy bu ñu reyatee benn jigéen ñu rey jigéen fii bu ñu reyee benn góor ñu rey benn góor fii bu ñu reyee benn colonel ñu rey benn colonel ci ñi jàpp rek waaw ndax ñoom dañ daan dàkk njiiti Hamas yi nga xam ne ñoo yore xeex bi dañ leen daan dàkk di leen bombardé ci seen i kër ginnaaw jàpp nañ colonel nag jàpp capitaine jàpp nañ général jàpp nañ keneen ah baax na ba ñu dàkkati benn njiitu soldaaru Hamas rey ko te seen général ak ci seen loxo su boobaa danañ matt seen loxo bi cax ndegaa yi danañ rey général boobu yaakaar naa ne ñëw des na xam bi de Amérique nag ma nga jël porte avion ba gën a mag ca Amérique la jël ma ngay gang-gang yi ñëw 45 kilomètres nag la bato bi daw par heure waa ndax noonu la gaawee ci géej waaye ma ngay gang-gang yi ñëw de nee na day wallu si ndongoom moobu balay koo gaayaa faagaagal waaye ragal naa ne bii yoon dana waroo de ndax di Kataibu Sidine Al Gassam dañoo am histoire ñoom duñu ay islamiste duñu ay salafiste ay sufiyanke lañ ndax man lu may wax lu ne fekk xam naa ko ba mu leer nañ ku ci navigué ba gis Sidine Al Gassam nga génne PDF bi da nga gis téere histoire Sidine Al Gassam Sidine Al Gassam ma nga dëkk Syrie dëkkul sax Palestine waaye ca jamono jooje ñuy coloniser Palestine ca jamonoy anglais di xeex ak ñoom di leen coloniser di dagg Cham di ko def ay parti booba la jóge woon foofa dikkoon Égypte jóge Égypte dellu si Palestine moom moo njëkk a formé ay nit yoo xam ne da leen a formé ñu yor ay armée di xeex ak anglais yi ca xeex boobee ca la dee ñu suul ko foofu waaye Sidine Al Gassam ab sëriñu sufiyanke la bu am ay dongo amoon nay dongo ci Syrie amoon nay dongo foofu ci Palestine am na sax ñuy wax naan kii du naan ay Sidine Al Gassam ab chia la xam nga tasawuf nag ak chia dañoo xaw a jegeñe ndax bëgg yonent bi ñoom ñoo ci bokk yem donte tasawuf moom du xas kenn du sàgg kenn waaye yonent bi ko gënal ak waa këram moom loolu moom kenn mënu ci dara ba daree booloo jeex waaye doy na waar de gaa yi ma gis nii de Israël am na yekk bu mu dul boo xam ne kum coow nga ne ko suur naa de te dégg naa yee ma nga nag ca Isbulaaye foofa nag fa lay téerale moom xam naa ne bis bu ko gaa yi séqee di wulli Amérique bëgg a jàppale Ukraine bëgg ko jàppale te Ukraine Russie yi jàkkaarloog moom mu ngarale ci ñaari place yi bu mooy tolloo Amérique moomu dey nañ teelu de xëy na lu nar a jot daal day yomb rek
ama taliban yi nekk Afghanistan ak gars yi dañ koy nëbb rek waaye ñoom def nañ seen déclaration depuis bërki démb lañ def seen déclaration ni ñu defee seen déclaration itam dañoo wax ne ñoom daal dëkk yi wër Palestine muy Égypte ak Ordon ak Syrie ak Liban des na ci ñoom bu ñu leen mënee may fu ñu jaar daal danañ régler Israël mu jeex tàkk loolu moom wax nañ ko ñoom nee nañu dëkk yi nga xam ne ñoo digaloo ak Palestine di Égypte di Ordon di Syrie di Liban bu ñu leen mënee may bunt ñu jaare ci seeni dëkk moom léegi ñu régler affaire bi Israël ñu teg ko ci àndam waaye nag loolu xam naa lu yomb ndax ku leen may bunt bañ dugg fa xam naa ne moom Amérique yabu leen genn yab gi waaye buñ demee ba ñibbi yow bu soobee yàlla Amérique dina la toggal attaaya juñ dul suukar te dañ koy xorom xam naa ne moo tax gaa yi duñ ko nangu gaa yi duñ ko nangu waaye daal doy na waar daal doy na waar ba léegi Abu Ubayda ma nga continuer di wax bii nag mbind la Abu Ubayda mi nga xam ne mooy rek kàddu Kataibul Xassaam xam nga Israël dafa doon nekk di déclarer naan bu ngeen ma moytulee bu ma jaaree ci suuf dama leen di far danaa leen rajaxe te li ngeen xamul nag mooy Gaza yaatuwaay bi 5 kilomètres dong la guddaay bi moo mat 40 kilomètres mais yaatuwaay bi 5 kilomètres rek la te 2 millions de personnes ñoo fa dëkk te yaatuwaay bi 5 kilomètres rek la guddaay bi dafa rek tàngal guddaay bi moo nekk 40 kilomètres mu def aw waar daal ca pegg dëkk ba lañ leen feggal nee na Israël de nee na daa bëgg a ñëw daal song sinu jaar ci suuf ñu jàkkaarloo nga xam ne léegi yaltaqi rijaalu bi rijaal mu ne ah waaw baax na loolu Israël di wax naan day song congam suuf ñun bu ñu ko dee wax ay reetaan la ñuy def Israël ba ñuy xeex ak moom ba léegi daa masa nemee jàkkaarloog ñun song nu congam suuf xanaa Israël dafa xamul ne armée bu moñoxtoo boobu almuhasham mooy bu ñu moxoñe waaw bu ñu moxoñe armée bu ñu moxoñe boobu nga xam ne am na bataillon spécial boo xam ne moom bokkatuñ ci ñoom rajaxe nañu leen ñii dammate nañu leen ñii rey nañu leen ba boobu bataillon moom bokkatu ci guerre bi nangu nañ seeni chars de combat ak seeni oto yóbbuwaale soldats yi ña ca dund jàpp nañ leen ña blessé yóbbaale nañ leen ña ca des rey nañ leen ah kooku benn firqa ci firqaay jaysh Israël moom waxatuñ ko effacé nañ ko génne nañ ko ci xidma dootuñu wàccete ci terrain bi ba mukk ku ca dammul jam nañ la kuñ ca jamul jàpp nañ la yóbbu nangu seeni oto yóbbaale kooku dina taxaw di ñu xëbal naan damay jaar ci suuf ak bu ma jaaree ci suuf nii ki nii su ma jaaree ci suuf naa ki naa ñun ñoo ngi koy xaar xanaa xamuloo ne nun suñu soldaar yi boo leen xaajee fukki xaaj juróom-ñeenti xaaj yépp dañu ne siiw rek Israël ne ëpp laa nañ leen jàkkaarloo face à face corps à corps loolu la lañ bëgg bañ teg leen ci yoon nun moom loolu pare nañ ko yàgg na newuñu siiw lu dul Israël jàkkaarloog ñun ci jor gi jëmm ak jëmm bala fetal ak fetal loolu nag Israël du ko def xam nga lu tax ma ne du ko def yàlla nee na banu Israël laa yuqaatiluunakum illaa fi quran muhassanatin aw min waraa hijaabin yaa ngi dégg alxuraan lu mu wax du deñ Israël du ñu jàkkaarloog ñu naan allahu akbar di ñaan dee mën nañoo jàkkaarloog ay égyptiens yoo xam ne nag bàyyi nañ seen diine mën nañoo jàkkoog ay syriens yoo xam ne bàyyi nañ seen diine
waaye ñoo xam ne bu ñuy xeex ba julli jot ñu dégg nodd ci biir gaa yi julli déedéet dañuy làqu di xeex mbaa nu nekk ci fu ñu ci nëbbutookaay waaye du jàkkaarloog ñoom ba mukk gaa yi nag nee nañu moom loolu dong la ñuy xaar su fekkente ni daal Israël pare na nañ ko tàmbali tey ci guddi gi moo gën a gaaw amma suñu kilifa gu mag gi nag di Rajab Tayyip Erdogan di président wu Turquie ndekete dafa am ci waa Israël ñu daw rawi Turquie waaye upp baax na ci laax bu tàng waay ak a baax ci laax bu tàng bi ñuy génne waa Palestine ñii daw di dem Ordon ñii di daw di dem rawi Liban ñii daw di dem rawi Égypte ñii di daw di dem di rawi ba Algérie dañ doon rawi si ba Algérie di rawi Liban fu nañu di fa dugg ndekete daañu toog ba israéliens yi yenu seeni bagage di dang-dangi ñoom it yenn seen jë di wut fu ñu nëbbutu ji gaa yi ña nga daw nëbbutu ji Turquie waaw mën naa nekk nag Turquie moom mën nañ faa nëbbutu Iran waroon nañ faa mën a nëbbutu Irak waroon nañ faa mën a nëbbutu Maroc it waroon nañ fee mën a nëbbutu si ndax dañ fee bari woon ba egg ci lool Éthiopie war nañ faa mën a daw nëbbutu ji ndax yàggoon nañ fa ak ñoom lool waaye Erdogan bi gaa yi fabee seeni bagage yenn seen jë daw dem rawi fa Erdogan da leen ne juróom-ñeent fukki fan daal dinaa leen ko may laajuma leen ay kayit utumay visa danaa leen may juróom-ñeent fukki fan yooyu nag su matee ca bomb ya ngeen di ñibbiwaat bu fekkee guerre ba jeexul da ngeen di ñibbiwaat foofa mu ne li tax itam mooy depuis 1949 ba nga xamee ne anglais yi dagg nañu Palestine ñaari dëkk bii côté ñu jox ko arab yi bii côté ñu jox ko banu Israël te biñ jox arab yi seen capital tudd Quds bi ñu jox banu Israël seen capital tudd Tel Aviv muy Tel Abib booba ñun d'accordoon nañ ci Israël dëkk foofu israéliens yi dëkk foofu waaye nag jubóowuñu woon ci ak ñoom ci ne dañuy yor li ñu leen jox ba noppi nangu la ñeneen jox sànni la ñeneen am sànni ci àll ba loolu Erdogan yàgg na ko wax mu ne ginnaaw nag depuis 1949 booba lañ reconnaître woon réewum Israël kon bu nu jàqee daw yenu seen një raw la ci seen bakkan ci Turquie du leen génne du leen joxit nag visa wala leneen may nañ leen fii daal juróom-ñett fukki fan yu mat su guerre bi jeexul nag xanaa ngeen ñibbi Israël mbaa ngeen yéen seeni bagage daw Allemagne mbaa ngeen dem yeneen dëkk waaye fii moom du ngeen fi continuer juróom-ñeent fukki fan daal lañ leen may yoo xam ne di ngeen ko fi mën a toog li tax ñu dina ko may itam mooy relation diplomatique moo ko laaj ginnaaw dañoo am ambassade foofa ñoom ñu am ambassade fii ñiy dugalante ki génnalante bokk ci même OTAN suñu demee ba ñoom ñu jàq daw raw si fii danañ leen may daal juróom-ñeent fukki fan waaye nag ma di leen xamal ne ak lu mën a xew du ngeen am jàmm mukk fekk génn leen suuf si arab yi moom kenn ko ne nekk sa dëkk Palestine doon Palestine Israël doon Israël su loolu amulee du ngeen am jàmm mukk loolu moo di déclaration bi nga xam ne Kafa Cheikhul Khadim moo ko dugal